nekk ci biir àll bi nekk ci biir àll bi nekk ci biir àll bi ba dajeex sàmm bi ngay sàmmal ay juróom mu téye loxo sàmm bi nekk simmi sa yére nga jox ma ko ma simmi sama yére jox la ko mu ne ko yow yaay suñu buur mënu ma def loolu mu ne ko def ko boo ko deful di nga xam mu menacé sàmm bi daal di simmi yére kirim yi jox ko moom mu simmi yére buuram jox ko sàmm bi mu daal di dugg ci biir àll bi di jaamu yàlla muy jaamu yàlla pendant 9 ans musul gis kenn musul gis doom musul gis kenn mu dem ba karawam daal di wàcc suuf ngir bëgg yàlla gi mu bëgg yàlla ngir xiif gi mu xiif yàlla ci biir histoire bi ñoom ciy ñàkkale ñu ne dafa bés mu war a sangu set mu ñëw ba ci benn teen mu daal di xool gis bag bi mu xëcc pour am ndox or xaalis daal di génn mu tuur mu xëccaat or daal di génn mu tuur mu xëccaat jamaa daal di génn mu jël jamaa bi tuur mu xëccaat ndox génn bi ndox bi génnee mu daal di sangu set daal di taxaw julli junni raak mu ne yàlla maa ngi lay sant ci ba nga defulee sama xol keneen ku dul yow mu daal di avance dem muy dem ay at fukki at fukki ak juróom ba ñaar fukki at mu yegg ci kaaba gi mu dëkk ci kaaba gi di jaamu yàlla ci kaaba gi bi muy jaamu yàlla ci kaaba gi loo gën a jaamu yàlla jamono ji da ngay gën a jege kaaba gi mu xëy benn jour di tawaaf am kenn ku ñëw ne ko yaay Ibrahim mu ne ko waaw mu ne ko am na benn xale bu fi ñëw nee na yow yaay mooy juróom mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko ñaata at la am mu ne ko war na am ñaar fukki at lu teg mu xam ni kon soxnaam si mu bàyyi woon këram mu wan noonu lor soxnaam soosu moo jur xale bi moom ci instant boobu xoolu wuy jur daal di koy dab mu jub di tawaaf mu seen xale bi bi mu xoolee xale bi di ko fàttali moom jamono bi mu nekkee ndaw moom ni mu nduróowee xale bi haatif bi benn wax bu jógee kaw asamaan ñëw nekk ah yow Ibrahim kon yow sa xol nekk te am na leneen lu si xaj lu dul mbiru yàlla rek mu daal di tiit su jóot ci kanamu gaaw bi ne yàlla maa ngi lay seedal ni bu fekkee ni sama xol bii am na leneen lu ci duggaat lu dul yow loolee yàlla ma wow si saa si mu daal di siggi si jóot bi gis xale bi daanu bi xale bi daanoo ñu ñëw fekk xale bi wow koŋ ndax yegg gi mu yegg ci yàlla ak bëgg gi mu bëgg yàlla ba xolam dara xayitu si loolu yàlla ndax yàlla dafa fiir maa ngi ñaan mbooloo di ñaan ci barke guddi gi yàlla nañu yàlla defal bëgg yàlla yàlla na yàlla nekk suñu xol yàlla na yàlla nekk suñuy jëmm yàlla na yàlla nekk suñuy xel ba duñu gis lenn duñu yittewoo lenn duñu bëgg lenn lu dul yàlla te lii maa ngi siy gën a ñaax ndaw ñi tey am ngeen réseaux sociaux am ngeen internet am ngeen ay xarit voyage yomb na xaalis yomb na wante yàlla nañu si yàlla taxaw ba ñu si am lu ci lew di ci def lu baax di ci xalaat lu baax di ci wax lu baax
maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla di leen dénk sama bopp ragal yàlla di leen dénk sama bopp ragal yàlla. yoonu ndaw naqari na metti na léegi di nga banque lool léegi di nga am soxla doo xam noo koy fajee ba mu tax mu dugal la ci yenn yi wante fàttalikul ni yàlla mi la sàkk ci sa biiru waajur juddoo boobu mu lay jox wërsëg yàlla moom moo la appal sa wërsëg te heure bu waree ñëw rek yow sabablu ci nam la ko santee mooy nga sabablu ci lu lew te nga wékk sa bopp ci yàlla bàyyi sa bopp yàlla su ko defee yàlla defal la say mbir yàlla nañu yàlla defal suñuy mbir defal seeni mbir booy dawlu yi yal na leen yàlla xaare àjjana yal na leen yàlla xaare àjjana ñi feebar yal na leen yàlla yëkkati ñi am soxla bu tëw faj yàlla na ko yàlla faj bu ànd ak diine yal nañu yàlla may wér di leen jéggalu di leen baalu àq di ñaan yàlla ci bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla defal dégg ak toog kon mbooloo mi lii moo nekkoon waxtaan bi ngeen baal ñu yal nañu yàlla may fekkee ay déwén ñu jaaga di ko teewee insha allahu rabbuna jërë ngeen jëf.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذريته وجميع الشرفاء. اللهم يا ربي يا مولاي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. mbooloo mi ginnaaw bu ñu jiitalee sunu nuyoo yi gën a sell yi gën a màgg jëmale ko ci ahli beyti rasul yi nga xam ni ñoo nekk ci tànt bi te di ko teg ci loxol Cheikh Atkhana wuldu Cheikh Alwali wuldu Cheikh Atkhana wuldu Cheikh na Chatab Cheikh Saadu Abi mu joxal na ko mboolem mbokkam yi ak njabootam gi ak surafaa yi ak ahli beyti yi di ko jotalit mbooloo mi nga xam ni dañoo ànd ak moom ngir yàlla ak yonent bi ak cheikh na Cheikh Saadu Abi ñu tudde leen fondation cheikh na Cheikh Saadu Abi ca bopp ba kii seen présidente di cheikh ay Awa Jong ak cheikh Aïda cheikh Awa Diop ñu leen nuyu di nuyu seen mbooloo yépp na te di leen sant it seen taxawaay ak ànd bi ñu ànd ak cheikh na Cheikh Atkhana comme man nag ci immigré yi laa bokk dafa am sa mbokk yoo xam ni jënoo jóge ba France dikk fi te ànd ak ñoom ci liggéey bii dinaa ci tànn ku ñu naa Faama Jug di ku baax di ku tedd di ku tabe di ku yaru di ku bëgg lislaam tey def ci alalam ci yoon bi ak ñamu ànd a nekk ca Paris ñépp di yu nuyu nag mboolem ulamaawu yi ak ayima yi ak mbooloom waa Tëngéej yépp rawante na ak waa Arselem di ñaan yàlla mu defal leen gën ji pay te ma bokk ca nu waxtaan ci tuuti ci li nga xam ni yebal na ma ko ma wax ko muy ulu na daf ma wax ni dafa bëgg ma wax benn baat képp ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu jóge ci yàlla mi nga xam ni mooy boroom lépp mooy bismillahi irrahmani irrahim wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin kon dafa mel ni yonent bi du jëmm dafa mel ni dafa bokk la dara yàlla nag waaye di jaam bu mu gërëm bu jóge ci moom mu doyloo ko def ci moom yërmandeem ngir mu romul ko jaamam yi baat boobu nag dafay am lu ko dëggal ñu jukkee ko it ci alxuraan ndax alxuraan dafa wax ni yonent bi dafa wax ni yaa ayyuha alladina amanu aw yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله نبي الأمي
lazi yuminu billahi wa kalimatihi wattabiuhu laalakum tahtadun. lan la looy firi mooy yonent bi dafa wax ni man day ndawul yàlla laa yu mu wàcc ci yéen. yàlla lu may yónni ci yéen nag du ci wenn askan la mu yónni li mu defaloon Muusa waa Isa ak ñeneen ci mbooleem doomu aadama yi ginne yi ñoom ñépp la ma yónni. alaam boo ko déggee mooy alaamu dunya wal aaxira. buur boobu nag mooy ki nga xam ni moom asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi. mooy buur bi nga xam ne moom kenn la mooy dundal te mooy rey. la ngeen ko gëm moom yàlla te ngeen gëm ma man yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi nga xam ni nabiyul ummi mooy ku jàngul te yàlla xamal ko lépp. moom yonent boobu nag ku ko gëm dangay gëm alxuraan bi wàcc moom mooy kalimaatillaahi. wattabiuhu te ngeen topp ko laalakum tahtadun. nga dégg ni wax bi yépp li muy rëy rëy mujj gi mooy li ci am solo, ndax gëm gi boo ko defee te sellal ko te rafetal ko te topp ko ni ko war a toppee mooy dundal faraayidul islaam ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. boo defee loolu di nga bokk ci ñi nga xam ni ñoo jub te ñooñu ñooy mën a am rahmatullah. bu fekkoon ni yàlla dafa yem ci boobu baat rek dana doy, waaye yàlla def ci yëmul ba tey day wane yonent boobu li mu def ci moom. mu wax ni alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran ila axiri suura. yàlla ni ko man dey yaatal naa sa dënn bi, amoo kiñaan, amoo siisaange, doo boddee, doo jànnee, di nga yërëme, di nga jéggal, di nga tabe di jox ñépp te doo xañ kenn. kooku mooy sifaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay meloom. te da nga jubit te ku ànd ak yow jub. kon ba ma tànnalee ba ma yaatalee sa dënn bi nag ne la wóor ni yan bi nga xam ne moo nekk ci sa mbagg yi ba teelaa nelaw man yàlla wàcceel naa la ko. mooy lan ummatim bii na nga koy xamee mooy bi nga xamee ni yonent yépp tële nañu ñu dikk ci moom, ndax taxawaay yowmal xiyaam ak mitit waak tàngaay waak tiisaanga ja la tàmbalee ci sunu maam aadama ba yegsi ci seydina isa ruhullahi, amul kenn ci yonent bi ko xam ni ñi mën naa taxaw ci yàlla ni ko timma ci jaam yi. moom rek mooy jóg ni rahmatullahi allahumma ya rabbi arham li ummati yi. moo tax mu ni ko yan boobu dis ci yow man yàlla wàcceel naa la ko. ñu ni ko ci nga yem mu ni déedéet Muhammad yow sa tur wi yëkkati naa ko mu gën a kawe bépp tur gannaaw sama tur, te kenn du ma tudd muy dëgg ci yow nga mën cee jariñu ca tegu ca muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ismuhu maxruuran bi ismullahi subhanahu wa taala. turu muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi rek nga ci teg. bu fekkoon ni foofu la yem ci moom kon ñu ni doy na, waaye yàlla day dëggal li tax yonent bi di yërmandeem. mu dem ci beneen saar buñ naa Wadduha mu ni ko yow yonent bi day wala laaxiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yuutika rabbuka fa tarda. ne la woon ni sa bisub ëllëg mooy gën bisub tey. ëllëg jooju am na ci àdduna
waaye bi yàlla wax dëgg-dëgg mooy ëllëgu yowmal xiyaama bis bi nga xamee ne mooy ummati arhamur rahima yal na yàlla defal leen jéggal yàlla ni jéggal naa képp koo xam ne yow Muhammad bëgg nga ko loolu bokk na ci kiraamati yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye yàlla yemu ci dafa waxaat ci beneen aaya dafa wax ni subhaana alladi asra bi abdi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina al kubra riñaane naa man sa borom sama jaam bi nga xam ni mooy Muhammad ma jële ko Makka yóbbu ko ci baytil muqaddasi yégoo ci asamaan yi juróom-ñaar dem ba sidrata muntaha ma won ko sama kéemtaan yi Seex Saad Bu ni naka ngay méngale man raa bi aynil basar man raa rabbuhu bi aynil basar nga xam ne yàlla may na ko mu gis yonent bi mu gis yàlla ci bëtu doomu aadama kooku naka lay mën a yemeeg beneen doomu aadama dëgg la ndax bi yant yàlla Muusaa ba mu ne yàlla dama bëgg gis la araay nii mu ne kayfa taraanii wa lam taraanii yaa Muusaa mënoo maa gis waaye nag anzur ilaa jabalin sawfa taraanii ba yàlla wàccee lu toll ni bën bënu puso ci leeram ci xeer wi dafa toj Muusaa xëm mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko ubbul kiraay yépp mu jàkkaarloog moom xam ko ci moom tiitu rafu yàlla nu yàlla defal leer yonent bi ci sunuy dënn waaye loolu yëmu ci yonent bi ni kullukum doxalul janna ila man aba yéen ñépp de di ngeen dugg àjjana lu dul ki bañ saaba ni ko yaa Rasulallah kayfa aba naka la ñuy bañee àjjana mu ni man tawalla bi fardillahi wa sunnati wa aba képp koo xam ni li yàlla wàcce ci man muy diineel islaam boo ko nangoo ci ànd ak man ci sunna yi te njàpp ya te sangu farata ya te julli ya te mbooleem koor ya boole ko ci aji màkka ya boo matalee yépp te am yërmande ci jaam yi te di leen jéggal te boole yem sa bopp mu mel ni li nga yéene yépp nga yéene sa bopp boo ko defee di nga am ji yërmande yàlla na ko yàlla may li nu bëgg na waxtaane bari na waaye guddi gi sori na te ñi bara wax bari nañu yàlla nu yàlla may leeru guddi gi te yàlla guddal fanu Cheikh Atkhana akum njabootam damay wax ni yàlla bi mu nu mayee Cheikh Atkhana xajatunu dara lewet na yéwén na tabe na te it li ma gën a fonk ci moom mooy lépp moo koy doxal boppam du yeble Cheikh Atkhana du yeble boo gaañulee moo fay jëkk boo woppee moo lay jëkk a seet si booy tudd sa borom kenn du ko fa jiitu lépp loo xam ne dana jar ci taalibe moo fay jëkk te du yebal kenn ku mel noonu nag bu nekkee ku njaboot dañ ko war a ñaanal fan bu gudd dañ ni goj bi nga xam ni moom la ñuy roote ci teen bi te muy benn goj te ñëpp war cee root na ko ñëpp ñaanal fan bu gudd ca goj boobee yal na ko yàlla defal fan bu gudd kon ngeen baal màq ci wax ji bu jubee yàlla la bu dëngee ci man la man nag doomu aadama képp la maa ngi jéggulu tey jéggale tey ñaan yàlla nu ko fekk ndégani déwén te déwén yàlla nu dàqal ren yal na yàlla woomalal Sénégal te jubal sunuy kilifa te jubale leen bi jaayi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Hallelujah.
المشهد الأقصى وفي كل مكان جعلوا يا لفل زمان محمد رسول الله كما يقول في إمام المسلم الكرام جفن في المشهد الأعصى وفي كل مقام شعقان أيضا جعلوا يا لفل زمان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إمام رسل الكرام في المشهد الأقصى وفي كل مقام شانوا وسيلة الأنام وخسروا بعدم الأحزان دولة هو إسافي واحكم بكل حسد عليه دام شولو ماني ويبدن دام شولو لذاتي أين بفخاب في ذات المولاد والكتاب والشبيه لا مبشر يا رسول الله هو المراد من شر الخلق ومحرمه ساقي وسعي في السماء والارض وشرك لنا والبار ولم تاريخ مننا تخبقاني سبقا ولد زماني كيلنا وتزارت ثورتي كل ياني دقل الشيخ سيدي عبد القادر الجيلاني كسوك الشيخ جيلي بهم تاريخ بن الدين وما قلنا بشيخ نشاط خانة دون الواني الشيخ جيلي لنا أنا السر الأسرار من سيرتها كعبتي راحتي وبسم داني جيلي بن مساعدنا أنا نصر العلوم والدرس شولي كيلنا مع شيخ الورى لكل إمامي والمؤمن هو وقت الفتن يوسف بعد
Cheikh Sadou Abi
Seydina Muhammad tulee roginna ebe bege amina hamadina dana inde tanga bana do makole ebe shana shafat bu aidara nasiyale ebe bege maryama khasalikhina dana ibadanga maganya kenjape Sheikhna Sheikh Saad Bou Aidara nasiyare ebe bege maryama khasalikhina dana ibadanga maganya kenjape Eme Allah la ilaha illallah Eme Allah la ilaha illallah Esikayo ikolero boyale Amshia na shesa tukena watu gore con le robo yale que ni se me cache na se atana danza la ilaha me con le robo yale que ni se me cache na se atana danza Bege walita yone rodana tuler mamad yalla na ashqa bilay do wasila kami bahoda Papa di sheri eta ya kane de magana sere ke baloha bilay wasila kami bahoda Nana Kodana, Ohamadi Nana, Allah, we said Mabras, oh,
Seydina Muhammad kuy sa baay Cheikh na Cheikh Saadu kuy sa maam sa turandoo Cheikh Mouhamed Taqiyullah kuy baayam Cheikh na Cheikh Saadu ñi déggul turi cosaan laa wax dégg nga fa may waxee yaa ngi ko dégg séeréer maamam Cheikh na Cheikh Saadu dafa am ay yëf yi mu jël si maamam rasulillahi maa ngi koy wax si sama benn taalif maa ngi koy naan tala al badru nabila hal inna badru sàbb la te sama benn taalif bi may naan xam nga ne rabbuna latif yow mi ñu jagleel bi la chérif mayam yaraw na kaa ngi fu mu di ma yow rabb raw yàlla jox yeneen ci bii jikko sama am Cheikh na Cheikh Saadu lam moo ko fekk ko ci maanu te doon nga ko waaye may mi rek yaa nga ko Jibril daf ne tëral xeeroon naa si yow yi baati alquran na ko iqra sa buur bi rabbana ñu gis ni Saadu naa doon na maamam xeeroon naa si yow yi baati alquran arrahmanu allama alquran du ma xëccoo xosor dama ni xam nga li rabbuna latif moom mi ñu jagleel bii la chérif mayam yaroo na kaa ña fuuf ndax daf fi mayu rabbu rauf yàlla dafa jox yeneen ci ay jikko yoo xam ne sàmm daf ko làmboo ba fekk ko ci maanute moom doonu na ko waaye mayam yu rëy ya am na ko xam nga mooy Jibril dafa jàpp xayru naas ni ko xamal sa buur bi rabbana ci yooyu baati alquran iqra sa buur bi rabbana ñu gis ni ni Saadu naa doon na maamam xayru naa si yooyu baati alquran arrahmanu allama alquran si yeneen baat tamit ma wax maa ngi wax fii ci naw ay jikko yu wóor te wér te sax tala al badru nabi la waaye hël inna badru Saadu la ku dul Cheikh na Cheikh Saadu fekk ci wul yonent bi ci yooyu may te nag wax naa la lépp lu yàlla may ab yonent muy mu'jiza mën na ko may ab waliyu muy karaama waaw kii maamam li ñu ko tuddee Cheikh na Cheikh Atqaana yëgoo ni kappulaani saay-saay bu mag ba xam ngeen yàlla na buñ ko xam waaye maamam moom mii nii bi muy génne àddina maamam moom mii di turandoo Cheikh na Cheikh Atqaana doomu Cheikh na Cheikh Saadu du temu gàmmu waaye ngir wax leen maamam mooy kan tuuti naa si waaye am na ñu ma ci mag ngir fàttali leen dafa ñëw bi si Cheikh na Cheikh Saadu moom kappulaani ne ko damay dem si charte ragal naa foofu loolu charte pépp wóoluwul boppam
as na ñu ziar mu ne ko damaa bëgg nga jox ma ku ma garanti ba ma àgg mu jox ko turandoo góor gii Cheikh na Cheikh ak Kaana taw baatin mu sécuriser ko am ñaar ñi mu ànd si taale bi ñu demee ba àgg tukki ñetti fan Kapulaane nag xam nañu kii mu yor nii feeg bi rek moom kenn du ko laal di koy caay-caay di dikk mën leen doo leen def ak xaaral ca teggin nga ca yar ne nag bu ñu xëccoo ak moom nañ bàyyi ba fajar ne lu topp ba fajar di dem waaye Kapulaane tubaab la fanweeri ak ñett la am lu ma su xëyee day compter nit ñi mu xëy gis compter mu manqué 3 personnes automatiquement mu remarque Cheikh Ibrahima mu ne kon ñaar ñi sa des darul lim ndax mooy ñi mu àndal toppi leen boo leen gisee moom bu leen ko yeew ñi mu àndal yeew leen ko waaye moom na ñëw lii bind naa ko taal rexle bi ni mu demee ba àgg bind naa ko taal waa ji bi mu ñëwee ba egsi dawal seeni passé ba egsi fekk na ñoom di toog di julli fajar ñu ñëw encercler leen ak seeni waruwaay dafa xaaral ne leen lu xew tey ngeen maa ba tey ngeen maa ba ngeen dellu lu ko may fi wàcc barki sama baay Cheikh na Cheikh Saad mu suuf si dina la woon wallahi doo xeeb Cheikh na Cheikh Saad waaye loo leen di ragal yéen Kapulaane da ngeen ragal te doo leen ko gis ak seen ñaari bët yi soo leen demee da ngeen di fekk mu dee Kapulaane ngeen ragal tax ngeen may topp si dootoo leen ko gis soo leen demee da ngeen di fekk mu dee xam nañ kan mooy ak Kaana bu baax a baax ndax xam nañ bàyyam Cheikh na Cheikh Saad Bou yi mu def ndar waaye tamit ragal nañ kàccoor bi ñu bàyyi ginnaaw léegi nag nii la ñuy def xel ñaar te foo nga jàpp si benn ñu mujj jàpp si baat xaana bi rek dëpp waaye bi ñuy ñibbi si ñu ngi ragal dañuy ñëw ba nii xoolal ñu ngay séenu naan nii jékki-jékki wax ji bëri loolu ñu jege si lu xew ñu ne Kapulaane moo dee ah ak ngeen gaaw lu rëy Kapulaane benn guerre fi amul ñuy jiirante sox yi ay balam jeex ñu ne ko bii mu dee jasaa ak Kaana ak si Cheikh na Cheikh Saad Bou fekk ko mi ngi sóonu mu ne ko tantiye wal ni wallahi daaka ki li gay lu abdu banaana kanu nekk du taw tabi ahmad traam ñii ñoo ma gën a xam li may wax la may yor fii laa koy jëlee ak Kaana sama yàlla du la rusloo bi ngay wax ji maa ngi taxaw sa wet bu ñu wàccoon suuf si lekk leen Cheikh na Cheikh Saad Bou moom moo jàkkaarloog rasulillahi naan ko ahlan bi shahri mawlidi Cheikh Lamine Cheikh na Cheikh Saad Bou wax naa ko sànq fee ñu daje màggalul bisu juddu rasulillahi màggalul waxtu wa màggalul simidi ya màggalul seconde ya weer wi jëpp la jël naan ahlan bi shahri mawlidi أهلا بشهر مولدي kuy góor di jigéen di mag di ndaw juga taxaw ñu màgg Seydina Muhammad أهلا بشهر مولدي maa ngi Cheikh al Cheikh al Kaana doomu Cheikh al Walid doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou أهلا بشهر مولدي waaye kooku kay maa ngi Cheikh na Cheikh Sidaadi doomu al Walid doomu Kaana doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou أهلا بشهر مولدي waa xanaa bu bëgg rasulillahi nekk fi sa loxo ba ñu màggal ko أهلا بشهر مولدي soyez les bienvenus mon grand
appelle Seydina Muhammad شر النبي الأمجدي weeri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yëgoon ni moo gën ci weer yi أتى بسان الأسد yëgoon ni chance yi mooy Seydina Muhammad خير الورى محمد ku dul Muhammad rek Seydina Muhammad moom moo la gën كسري علي يا ربي dama bëgg tànk bi yëpp àndandoo daal di wax sallallahu ala Muhammadin مولى ربي yëpp nañu ànd di wax sallallahu ala Muhammad بالمصطفى نعم الشبيب قد خصك المولى الرفيع قد خافك المولى رفيع jagleel na la ko moom borom bu màgg ba بالمصطفى نعم الشبيب yow Moustapha baax na ay ramaaxal boobu Muhammad الهاشمي محمدي maa mi soxna Fatima mi ngi bokk ci ngiru Hashim Muhammad ووقتي بعد dafa الأمين mel ni nag heure boobu jot na wa waxtu حتى نور مبين rasulillahi bi mu ñëwee leer bi dafa bal jëm واعتدي وعن الليل xoolal këru Iblis daanu ngir ci Seydina Muhammad كسرى بي في أحمدي xoolal kër Israël daanu nañu ngir di rasulillahi ووارث وخلق مدى xanaa yëgoon ni yëgoon ni tabaarisul fay na fa إيران ورمارا junni at xoolal fay na ngir di rasulillahi أو أتوان قطيا seen yow dagatoo nañu ngir di Muhammad ببحث هذا المرسلين Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam والأنبياء أخبروا yonent yi xamoon naa lii ñoom ñi koy yëgle ببعثي وبعثره rasulillahi mi ngi ñëw ñoom ñi koy bëggee وكلهم ku خلقوا nekk composé sa morom di nga wax مقدار ذاك المولد dara bi tudd rasulillahi am يتصوم عرفا waaye ni baral na ko kii yaa ji tekk ya xiif na xiif بالمعاني والسمات kii melokaan rasulillahi ak ci kama ka baax فكم له من معجزات man damaa xam rasulillahi ñaata mu'jizaat la فما لا من الدليل Cheikh na Cheikh Sadra bi nee na loolu kenn mënu ko compter dafa bëri lool من السلام أجري salaam rasulillahi xeer dañ ko daan nuyoo si ndox من السجود السجري salaam Seydina Muhammad garab yi dañ daan su jox su ñëw من الفجار كوثري salaam Seydina Muhammad la yàlla joxoon ndoxu Kawsar أسمى الفرات باليد nee naa la ni kenn mësu daan ku dul maamu Cheikh na Cheikh من Alxaam البير ki خيزك leen ne dafa ñëw si Seydina Muhammad di ko jooyu محركا ab tulu lu muy bon man dafa ñëw si rasulillahi di ko jooyu والدعاء والبكاء ab dama baa ngi nii ngir di bëgg Seydina Muhammad شوقا إلى محمد dafay ki nekk ci xolam jëm sa rasulillahi moo màgg lool بسم الإله الحاضرين lu ngay taxaw ñu màgg Seydina Muhammad bismillahi بسم الإله lu الحاضرين ngay taxaw way waa ngi daanu nañuy màgg rasulillahi قدر سيدنا محمد بسم الإله الحاضرين bismillahi maa ngi door si turu yàlla bi nga xam ne moom matale lépp وعلم السرائر maa ngi gisee yi kumpa yi xam ni yàlla foofu la ko denc لدى ابتداء الأكرين loolu ñaan buy nangu mooy demee noonu feebar la ñuy dee commencement قوموا لهذا المولد man sama waxu Cheikh na Cheikh Saad bu moo ne xuumu jug leen ñu màgg rasulillahi إيجاد عالم العلي léegi ñi ñi kaw ak ñi ñi suuf ñoom ñëpp ñi ngi am ci darajay rasulillahi ما يجاد عالم سفلي bi gaa ñi way rasulillahi Cheikh na Cheikh Saad bu dafa toog ba gaa yi way ba pare mu ne kon gaa yi dañoo compter 1 2 3 4 xaaral man ma jël appa jadda hawaza baax ci rasulillahi nii la Cheikh dëkkee inal muraada إن المراد من
إيجاد خلقي dama ni ba ja ta xaw noonu la ñuy limee si arab ba mu jeex Cheikh na ni noonu laa jël baat bu nekk ma tëgg si ñetti bay wooy ko sama maam rasulillahi إن المراد من إيجاد خلقي inna alif bu njëkk ba al murada aji na mel min ijaadi al xalqi إن المراد من إيجاد خلقي bi yàlla na mee amal mindaa kon yi lan la def إيجاد أحمد لفتق رتقي Seydina Muhammad da indi tàqale ko asamaan ak suuf أكرم من جزيل وخضراء ku gëm rasulillahi kër gi doon ma keral muy asamaan si وخير من تقيل وخمراء ku ñuy dandal rek rasulillahi sax déedéet du dox si kaw suufam si أعلى مراتب الشهود ذاتي sama la rasulillahi jël teg ko si martaba yi waay gumbi lu muy def nii تفضلا لسيدي ساداتي tere na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam بإيجاد عالم الألمي jóge nga si alif ba dal nga ci baadi bihi ijaadul aalami al-ulwi بإيجاد عالم الألمي yëpp ni ñi nekk ca kaw aalami al-ulwi si darajee rasulillahi lañ fa nekk وإيجاد عالم السفلي su ma mënee def sama ñetti ab bii nga jàkkaarloo rasulillahi بجاي خزائن الأرزاق rasulillahi branché ma micro bi تفتح للموجود في الآفاق branché ma micro bi damay wax ci sangu sang yi rasulillahi بنوره دام ما في الكون ak ne mu leeree lépp a ngi leer si darajee rasulillahi وأوتي إبعاد سر العون secret njàppandal ak lépp loo yóotu jot si mi nga am si darajee rasulillahi يا علي بالختام والشور sa sang boobu rasulillahi ka baax تفضلا لدى القيام والسجود ay ngëneel la jëm ci taxawaay yàq su doon jëm ci yàlla جعله إمام رسله الكرام teral nga baay ñëw nga si jaajaalahu def na ko muy njiital yonent yi màgg yaa في المسجد الأقصى وفي كل مقام def na ko ci masjid al aqsa wa fii kulli maqaam ci bépp bërëb جعله وسيلة الأنام mag ña dañ ne baadoo la rek ngay jox lépp mu góor ñi xam ne dama xaye yow te lu duuf si nag dafa xajul si tuuti lu ñëpp bokk lu ca waay am rek da lay doy wasalaam nekk jàmbaaru fondation Cheikh na Cheikh Sadbou jàmbaaru Chérif Cheikh Tane Aïdara ànd ak moom ci liggéey bi ñuy woo suñu yaay Cheikha Aïssatou Fall wala waa këram yi suñu yaay Cheikha Aïda Fall daanaka tur boobu la ñu gën a miin suñu papa Cheikh Sangone Amar suñu yaay Cheikha Aïssatou Fall doon ko xamee si Cheikha Aïda Fall ànd ak waa Zone Nord récupéré tableau bi nga xam ni moom lañ ko jagleel suñu papa Cheikh Sangone Amar ñëwal nii Cheikh Sylla c'est bon. macha allah suñu papa Cheikh Sangone Amar nekk jàmbaaru fondation Cheikh na Cheikh Sadbou di liggéey ci kër gi liggéey bu am solo waaw c'est bon yaay Cheikha Awa Diong baax na waaw. jëlal ko tableau bi nga xam ni moom lañ ko jagleel ak suñu papa Cheikh Pathé Ndiaye suñu papa Cheikh Pathé Ndiaye man Amin. ginnaaw boo récupéré tableau boobu nga taxaw ñu jox la sa tableau toogal nii Cheikh Pathé toogal Ndiaye jël sa toogal nii après nga jël sa tableau. suñu yaay Cheikha Aminata Gueye
bépp tableau bi nga xam ni rek ñu ko jagleel waa au conseil muy suñu papa Cheikh Sangone Amar suñu papa Cheikh Babacar Diouf ak ñëpp ñu nekk ci kuréelu au conseil bi ki nga xam ni moom mooy suñu papa Cheikh Pathé Ndiaye nekk président au conseil bi incha allah dina récupérer seen tableau ñoom ñëpp. ñu am taxawaay bu mag ci fondation Cheikh Sadbou am taxawaay bu mag ci conférence internationale de la tariqa Qadiriya bi nga xam ni moom la fondation Cheikh Sadbou di amal. Papa Cheikh Babacar. suñu papa Cheikh Moustapha Diaw. ñu jël rek tableau yi nga xam ni moom la suñu papa Cheikh Pathé Ndiaye di récupéré jox ko benn yoon bu ko defee mu mën a def toog. Cheikh Moustapha Diaw nekk président comité pilotage bu conférence internationale de la tariqa Qadiriya di liggéey bu am solo ci wetu Chérif Cheikh Kana Aïdara liggéey bu am solo ci fondation Cheikh Sadbou. Papa Cheikh Pathé Ndiaye ñu jagleel ko it tableau bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom lay liggéey ñu yaay Cheikh Adjatou Keita. ñu yaay Cheikh Fatoumata Ndiaye. ñu yaay Cheikh Adjatou Keita. représenté par Cheikh Adetche et Adja Cheikh Afam. ñu yaay Cheikh Aya Seck Ndiaye. pour woowu la nit ñi gën a xam. muy Cheikh Fatoumata Ndiaye. suñu yaay Cheikh Aram Gueye. dafa leen meer tableau mu tee jërëjëf. joxal tableau Tata Aram. yaay Cheikh Aram Gueye. Tata Aram jëlee sa tableau. nekk ci daayira bi nga xam ni daanaka moom njëkk ci daayira yi. bu koy woowee nday daayira yi. ñëwoon nii naam bi daayira Yaraar. naam ñu ñëwee nii. yaay Cheikh Aram Gueye. yaay Cheikh Aminata Fall. waaw baax na. yaay Cheikh Aminata Fall. li ñu ko waxee rek bu ñu ci yam incha allah li ñu ko defee woon daaw rek defee ko ren incha allah yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba déwén ñun ñëpp ñu fekkee ko. jël tableau bi ci kaw suñu papa Cheikh Pathé Ndiaye ak Chérif Sidi Bouya ko defee rek ñu àndandoo jox ko tableau bi. mu doon ñu defal waxtaan bu am solo ci guddi tay bii
mu waroon yeggali ginnaaw bi soxna Fatma bu jugee ba pare ndax moom moo doon waxtaan waaye ci ak woyefam macha allah ñu yamale kàddu yi foofu ñu mën a continuer programme bi mu waxtaan bu am solo tableau boobu ñu jagleel ko suñu papa El Hadj Cheikh Ibrahima Mbow bu ko defee rek ñu dem ci Chérif mën a yeggali guddi gi Chérif sànni ay kàddu ñaanal mbooloo mi. mu ngi tàmbalee ci turu yàlla bi nga xam ne moo ëmb yërmande àddina ak àllaaxira dellu itam di julli ci rasulillahi mi yàlla di julli te di nuyu Chérif nee na ñu ngi yëkkati nuyoo ak sargal akuk ñaan doore ko ci waa kër rasulillahi mi yàlla di julli te di nuyu Chérif nee na mu ngi nuyu waa kër Cheikhna Cheikh Saad bu Chérif yi mu nekkal buñ ci jëlee Chérif Da Chérif Sidi Boya Chérif Sidati Chérif Abdul Qadir Sidati wul Cheikh Sidati wul na nee na mu ngi leen di nuyu di leen jox seen dayo ak seen gedd bi nga xam ne moom la leen yàlla jox di leen sargal itam di leen tatagal ci suufu tànt bi ak wuyu bi nga xam ne wuyu si nañ ko dellu itam di nuyu taalibe yi cheikh yi ak cheikha yi ak imaam yi nee na kilifay diina ak kilifay aada di leen sargal ci bés bi nee na bés bi dafa ëmb ñaari ngeneel yu kawe kawe mu di bésub ajjuma nee na it mu tombe ci bésub juddug Seyyiduna Muhammad mi ñuy julli te di nuyu nee na di rafetlu lool xalaat wu rafet wi nga xam ni suñu comité d'organisation bi Cheikh Awa Jong ak Cheikh Khady Diop ñu nekk ci bopp bi nee na kilifa yu góor yi Cheikh Pate Ndiaye ak ñi nekk ci gannaawam nee na xalaat wu rafet bi nga am bi ñu am pour nee na reconnaissance bu mel ne bii ngeen gis ñu doon joxe léegi muy ñi nga xam ne jóge nañ fi te ñu war leen fàttaliku nee na seeni jaar-jaar yu baax mooy hommage yi ñu doon wane sànq beneen bi moo di parrainage ci ñi nga xam ne tey nee na seeni taxawaay ci liggéeyu lislaam dafa fes nee na rawatina biir mboolo ak xadra bi nga xam ne moo nekk ci biir fondation Cheikhna Cheikh Saad bu loolu weesoo ñuy xamal ñépp ni suñu autorité yu baax yi ak taalibe yi dëkkandoo yi nee na ñii ñoo amal bés bi ñoo ko taaral ñoo ko taxaw ak suñu mbokku shérif yi rawatina shérif Cheikh Bouhayda nee na bu HLM fële ca Dakar nee na teraangaam alalam bi nga xam ne dina ko baaxe bés bi nee na naka noonu Chérif Cheikh Hassan mi dëkk ak ñun fii ci sant yàlla nee na at wu ne mu joxe ay teraanga yu rëy te duun
nee na mu teg ko ci loxo mbooloo mi mbir moo xam ne shérif yi autorité yi taalibe yi nee na mbir moo xam ne shérif ya autorité ya taalibe ya ñoo ko gàddu nee na ñoo ko gàddu daanaka ñun mun nañu wax ne amuñ ci benn coono yëguñ ci nee na ñun mun nañu wax ne amuñu ci benn coono loolu seen wërsëg la seen chance la nee na loolu seeni wërsëg la seeni chance la moo leen ko jagleel yàlla moo leen ko jagleel ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku def ci moom nee na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku def ci moom dina feeñ ci yow dina feeñ ci yow yàlla fayal yàlla nanu yàlla fayal góoru yàlla yu baax ya te ñu sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xiis alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana nee na ñu sant yàlla mi nga xam ne moom moo ñu gindi ci lu ni mel te bu doon nun dong duñ ci mus a gindeeku nee na ñu leen di ñaanal ci bés bii ci waxtu wii fajum aajo bu sax dakk nee na gudd fan ak wér amiin nee na ak njaboot yu barkeel amiin nee na yàlla barkeel seeni liggéey yàlla na yàlla barkeel seeni fan nee na moom yàlla mu lax leen fu yàq yeggul nee na ñu gërëm di sant ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci biir Sénégal ak ci sous-région bi ak bitim réew nee na ñuy def ci bés bi nee na moo xam Europe moo xam Amérique moo xam Asie nee na goxi Sénégal ba région yi daj nee na kenn région bu ne am na ku fa bàyyi ko nee na ñëw taaral bés bi nee na mboolem ñoom ñu ngi leen di boole ak yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom te moom yàlla ñu koy sabbaxal nee na boole leen it ak borom guddi bi nga xam ne mooy rasulillahi mi ñuy julli te di nuyu nee na mboolem aaja yu ñu am yàlla na ko yàlla faj amiin nee na fa ñu daanale muy ñaari mbir yoo xam ni benn bi sànq ci cérémonie bi waxoon nañ ko muy atum ren gàmmu 2025 nee na ba déwén incha allah gàmmu 2026 nee na moom la ñu fas yéene mandargaal ñeen fukki atu fondation maam Cheikh na Cheikh Saad muy liggéeyal askan yi nee na di liggéeyal itam diine ak jamono nee na ñi ci nekkoon te yàlla def ñu jiitu ñu ñaan suñu borom yal na leen yàlla yéege àjjanaam yu kawe ya nee na seeni njaboot yi fi des nee na ñu continuer yeggali liggéey ba nee na ñi tey liggéey bi yàlla barkeelal leen kattanal leen nee na ba lépp luñ ci njort rek yàlla defal leen muy njort bu kawe beneen bi moo di ngumba ngéewul bi nga xam ni mooy toogu mooy sémbulu 90% nee na ci képp kuy wuyoo xaadir ci Sénégal ak sous-région bi nee na ñu koy xamal autorité yi di ko la njiitu réew mi ak ay ministère am nee na ak mboolem diplomatie bu nekk ci Sénégal ak kilifay diine kilifay aada ngumba ngéewul mu ngi nekk diggante Kébémer ak Louga nee na yàlla may ko ñaari doomu Cheikh na Cheikh Saad bu ñu denc leen fa ak ay cheikh yi Cheikh Saad bu yu dul jeex ak ay shérif yoo xam ne kenn xamul nu nu toll
nee na lañu suul ci ngumba ci deretu rasulillahi mi yàlla di julli te di nuyu nee na amul benn béréb ci Sénégal bu am lu ni toll kon ñu xamal ñépp ne foofu képp koo xam ni yaa ngi fas yéene jox xaadir ba shérif ya taalibe yi nee na cheikhu cheikh ni ak seen xalif généraux nga xam ne foofu mooy seeni béréb nee na la Tuuba nekkee bérébu murit nee na Tiwaawoon nekk toogu Tijaan yi nee na noonu la ngumba doone nee na ci shérif yi ak taalibe yi ci biir réew mi yàlla nanu yàlla dimbali ba modernisation bi nga xam ne ñoom la ñu initié woon nee na xaar ci volonté gouvernement bi ak askan yi nee na bu loxo yëpp dajee nee na ba lañ ci namm ci modernisation mu sotti nee na rawati nag ci jamono nguur gu bees gi nee na ñu séentu ci ñoom lu bari loo xam ni boobu ba léegi mu ngi leen doon xaar nee na ñu ñaan yàlla mi suñu borom mu yombalal leen ko ñu wax it cheikh yi ak cheikha yi rawatina xalif généraux yi aju ci maam Cheikhna Cheikh Saad Bou ak cheikh ya mu cheikhal kenn ku ne na nga def ko si yittey bopp nee na kenn ku ne sa mboolo ak sa xadara teew ca nee na nga gis ci sa liggéeyu maam waxtu julli soreetul nee na ñaan bi ñuy ñaan chaque année dañu jox Chérif Cheikh Sidi Bouya mu jàng ko nee na bu eggee mooy 5 ñu mun a julli Chérif bismillah التليفون ولا اعطيك اليوم عندي كارلي باخ ثاني يعني الوقت ماشي الوقت ماشي نعطيك هذا كله حاجه يغلب بعيد الموضوع اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على من يسلك بركن وعظمته والكرسي وسعته والميزان وخفته واللوح وعظمته والصراط ورقته وجبريل وامانته وإسرافيل ونفخته وميكائيل ورسالته وعزرائيل وصولته ورضوان وجناته وملك وزمانيته وآدم وصفته وشيث وهيبته وإدريس ورفعته وإلياس وقراءته ونسع نبوءته وموسى وآياته وداود وقضيته وسليمان وملكته ودانيال وحكمته والخضر السياحة وعيسى ورهبانيته وصالح وناقته ونوح والسفينة وهود وذريته وشع وقربته ويوسف وغربته ويعقوب وحسرته وشعيب وبناته ويونس ودعوته وإسماعيل وذبيحة محمد صلى الله عليه وسلم وشفاعته والقرآن وتلاوته والعلم ودراسته وأبي بكر وخلافته وعمر فاروقيته وعثمان ورانيته وعلي وشجاعته أن تصلي على محمد وعلى آله يا سيعقوب يا صعصع الأول وآباء رسول الكريات الكريمة وبعالم خلق الشهادة سيد الغطار في خاتم النبوة ورسالة أن تصلي على سيدنا محمد وتجعل نوره محيطا بذاته وحارسه من جميع الجهات وانشره في لحمه وفي دمه وفي عينه وفي قلبه وفي جنانه من بين يديه ومن خلفه ومن فوقه ومن تحته وعن يمينه وعن شماله وفي لسانه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على عطاء الحلم والصفاء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا رب شاهد نبيك المصطفى بعمي العباس حين طاعتك في الأنفاس واجعلني من اختيار الناس
وطهر قلبي من الزيغ والوسواس والسر من الميل والارتكاس والقباطير من الشيطان الخناس حتى طيبني لك منك فما هو من حسن قبيح وما هو منك في جميع الحالات مليح هذا الدنيا والهلك العلية وصالة الأشياء وصالة العلية وأسماء الكونية وأسمائك الغيبية حتى تجعل من جملة أسمائك تكون السميع الذي أسمع به وأبصر الذي أبصر به عبدك جئتني تقربت إليك قربتني وبالعطاء قبل المسلك بهديتني بالقرى قبل طلب التقرب خصصتني حتى أكون عبدا محضا لربنا اللهم أغنني وجودي عن وجودي واكفني بحدودك حدودي إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد الذي والد مثله قط في الوجود ولم يوجد منه اللهم صل على طلعة ذات المطلسم والكمال المكتم وغير المطمطم له في جمال ما ستر وظهر وطلعة الحق وكنز عين السعيد الأزل من أشرف لم نزل من قبل في ناصية فرق هي قلبنا سود الوصال أقرب إلى طريق الحق وصلى اللهم به منه في عليه وسلم تسليم كل وكل الله عز وجل وكل ذي قوة وطاعة عند الله وكل ذي وجهة مغالبه الله وكل ظالم لم يحصله من الله يا أعداء الله ويا أعداء قارئ الكتاب هذا ويا حسدهم من الجن والإنس والشياطين والعفاريت المتمردين خاتم سليمان وداود عليه السلام على أفواههم وأصحاب موسى عليه السلام من أكتافكم وخيركم من عنكم شركم أحد أقدامكم ولا غالب إلا الله يا قارئ الكتاب هذا أنت في عز الله الذي لا يؤمن من أتز به ولا يكسرون من استتر به سبحان من جمع البحر بالكلمات سبحان من أطهر نار إبراهيم عليه السلام بحكمته سبحان من تواضع كل شيء لعظمته أقبل ولا تخاف إنك من الإله لا تخاف نجاة من القوم الظالمين لا تخاف دركا ولا تخشى لا تخاف إنك أنت العليم لا تخاف إنني معكم أسمع ولا تخاف لا يخاف لدي المرسل اللهم ارحم قارئ كتابي هذا واستر بسك الواقع الحسين الذي تحسن به تحسن به أولياءك المتقين أولئك الكافرين اللهم من عاداه عاده ومن كاده فكده ومن نصب له شبكه وخذوا عنه كل هم وضيق ولا تحمله ما لا يقوى ولا سبحانك انت الله الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله ما حارت العلوم نظر وتزخرف الارض بالمطر وحج حاج واعتمر وكبر حلق ونحر وطاف البيت العتيق قبل الحجر وصلي عليه كلما ذكره فذكره ذاكرنا وفلا يشرك ويشرك الغافلون وطاع ذلك انك حميد مجيد صلي عليه حتى لا يبقى من الصلاه شيء وبارك عليه حتى لا يبقى من البركه شيء وترحم عليه حتى لا يبقى من ترحم شيء وتحنن عليه حتى لا يبقى من تحنن شيء اللهم صل على من جعلت قلبه بسهار السوار وارضه الايمان والسماء المعرفه وشمسه الشوق وقمره المحبه ونجوم الخطاب وعرشه الهمه ورده الخوف وبرقه الرجاء وغمام الحلم وطرفه اليقظه وشهر الوقار ومصباح الحكمه ومنه العلم وضياء الوراثه وليله الهدى نهار يقظ له 4 أركان ركن من الإنس وركن من التوكل وركن من الصدق وركن من الوهاب له 4 أبواب باب من العلم وباب من الحلم وباب من التقى وباب من المعرفة وعليه القيد من الرضا على آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد حائر الرحمة ومين الملك ودار الدوام السيد الفاتح الخاتم الكامل عبد الله لك صلاة دائمة دائمة في باقية مقايد الأمثال هذا من على شيء قدير اللهم يا رب جلال نبيك طه ياسين بسم الله اسمائك كافى عن صالح عن سيقا في حق يقيم مدى السماوات والارض يا ذا الجلال والكرم يا ارحم الراحمين يا من السماء عرشه ويا من في الارض حكمه ويا من القبر قضاءه ويا من البحر سبيله ويا من النار سلطانه ويا من في الجنه رحمته ويا من في القيامه عذابه ويا من رفع السماء بصدر رسولك ان تصلي على سيدنا محمد وعلى اله يا من لا يخيب سائر الارض لا سبحان من هو دائم لا سبحان من هو حي لا سبحان من هو شاهد لا يخاف سبحان من هو عالم لا يسهو سبحان من هو حي لا يسهل سبحان من هو لا قيوم لا ينام سبحان من هو حي لا يموت سبحان من هو كريم لا ينام سبحان من هو سؤال لا يتكلف سبحان من هو بصير لا يرتاب سبحان من هو معتز ولا يرى يسلم تسلم وصلى الله وسلم وصلى الله على سيدنا محمد صلاة تفوق وتفضل صلاة جميع من صلى عليه وخير وسلم عليه كذلك واختمت بلا حول ولا قوة الا بالله نعم يا الله يا رب يا بر يا كريم يا علي يا حليم يا عظيم وتبرك ما حولي وقوتي وقوتي حولي وقوتي ولا حول ولا قوة الا بالله اللهم اختم بسعادة جالسنا وقم من عبد واجبنا وصلنا وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وارض عن روح شيخنا وملاذنا وسيلتنا إلى ربنا الشيخ سعد وبيه الفرد نبيه ومجدنا ومربينا عروس المملكة صاحب الأحوال السنية والمقامات العالية شيخ الكل وعظيم الكل اللهم اهدنا بهدايته ونورنا بأنواره وهدنا بمدده وعلمنا بعلومه وثبتنا على طريقته وطريقة الأشياخ وسنة جده وارض عن خلفائه ومن تعلق بطريقته إلى الدين صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم انزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك ما أنزلت على أوليائك وخصصت به أحبائك وأذقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك وانشر علينا رحمتك التي وسعت كل شيء وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نصوحا وإجابة ومغفرة وعافية تعم الحاضرين والغائبين والأحياء والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلوا هنا.
يا رسول